wallahi kenn du ko amee di ñàkk. moom ban moom rëdd bi ñuy wax xànn yan. ah billahi wa rabbul kaxbati ku ko amee di ñàkk rek yow la neex. allah ndax li ci gën a doy waar rëdd xànn yan bi. képp koo xam ne xam nga sa sarax. xam sa tabia. xam ban heure mooy sa heure sarax. ba noppi maanaam ngay toppatoo say normes yi nga xam ne moo gën ci sa wàllum bidiw. ala kulli xaalis sa looy am day bett doomu aadama. allahu akbar Bassirou Diomaye Faye amee na ko. rëdd la boo xam ne maanaam ku ko amee nguur sax daf lay bett. lépp loo xam ne maanaam dañ cay nekk ala kulli xaalis da nga ciy gis ak kawe rek nga ciy gis. bu fekkee ne xam nga say sarax nag laay wax. boo xamee say sarax xam ngeen couleur jaaro nga war a takk. xam ngeen couleur yére nga war a sol. xam ban heure nga war a saraxe. allahu akbar kooku damay wax ne maanaam kooku lu mu amul ci adduna moo ko moom xam ne yéen barkaal quraanu karim. allahu akbar rëdd bu kéemaan la dafay boo ko gisee dafay wàccee ci mustar yi lay wàccee. mu rëdd bu kéemaan yi rëdd boo xam ne dafay taqaloog xatu sams. moom lay taqalool waaye dafay doon rëdd boo xam ne nit du ko amee mukk nag ci addunaam maanaam di war a ñàkk wala nga amee ko mukk ay feebar ak ay liggéey di la gaaw a jàpp allahu akbar bu fekkee xam nga sa sarax